xulaasa bi daal maanaam mooy maanaam mbiram linkaar kon luñ la wax daal ci linkaar wël yi moom musiba la moom bàyyi ko ci jàmm waaw xam nga moom nit ku am taabalam bu fees yow nga nekk fanaan mënta togg ak neexut ak dafa sàcc lekk yi xam nga yooyu yëpp yow boo toogoon fële xëy na nga xiif sax waaye kenn du la wax dara wël yu duggal wala nga bàyyi ko waaye nag nekk fii di laqar ci loolu la gaa ñi bañ coow wax ji yëpp loolu lay tegtal yàlla mooy maye nit du maye yàlla xam nu muy tànnee alors nit ki gën a tuuti léegi yàlla may ko loo xam ni ki gën a mag su ko doon jàng dana ci sonn lool waaye nag l'essentiel mooy la yàlla ne baax na jub na am na njëriñ c'est ça bu du toon loolu c'est ça dafa linkaar des na ma ngi ci kanam ju ak dana la wax nitu yàlla yi liñ daj ci ay ñoo xam ne am na koo xam ne moom benn waay seet nu mu koy fexeelee ci buur bi rek benn sëriñ bu baax la mu yore defar dàll rek bind suratul Ixlaas xul wallaahu ca dàll wa ñaari dàll yëpp nga xam ne waa ji ñawaale ko ca ba pare nag dem joxe rapport au lieu buur bi wala xaadi bi def enquête ñu oo ko rek seet dàll bi rek na ko léegi rek daal di àtte rek coray ko te mun na ni enquête ba xam ki wax kay xanaa moom waaw lu xam ko kii dañ koo contre deful dara lu mooy ma ngay wax rek ay jës biyaag ñu ne kii luuli zëndaqa la xaddi bi na aca nuñ ko rey ñu dañ koy fees ñuy fees muy def ay woy ba mënu tutooy xalaaj mii ngeen di gis nga xam ne kenn gënu ko mais buur bi ragal ko man bi ma jàngi ci liñ mujj bind ci moom baatam inqilaab sax gis naa ko ci inqilaab mooy coup d'état dem ñëpp dañ ko fiab yëpp dañ ko fonkoon waa ji nag wazir xam nga wazir booba mooy premier ministre ci temps boobu ñu ne foog ñu gaawantu rek atte ko rek indi ko ñu ne ko ñu loolu def ñu ne dafa zindiq la dafa weddi yàlla mu jam leen jam bukki ne leen may leen bokk mooy espéré ngeen maara yi ma julli ay rakka xam nga jam na leen ñu may ko kii ab saje mu julli di julli ba kii cible ngi toog cible ngi koy gis mu ne yàlla sa jaam yaa ngi nii ñëw di ma rey ngir xër ci sa shariatu bi yàlla nanga leen baal ndax wóor na ma ne li nga ma uññil boo leen ko uññiloon ñu taxaw fii ñu rey leen li ngi leen nëbb soo ma ko nëbboon ma taxaw fii di leen tapage di sabbal yàlla nag sax xam nga ñi war nañu xam ne kii kuñ naan weddi na yàlla yow ngay wax lu kenn mës a dégg ci tawxiid di baal ñi la tooñ alors noonu rek waa ji ñëw yàkkamti rek nappa bi rek mbéj ko ba muy bori cibli dafa xëm waaye boobu loolu rek la mën cibli sëriñ bu mag la ñu mooy sëriñ diw ci réew mi ñu koy def nangam sëriñ diw xam peuple bi doon kii anañu y a des choses terribles quoi voilà la xannati xëy kii la ma xale mu ne dañu ma jox sàngara di ma naan ba pare ne ma nag bul chanter te montagne yi sax liñ ma nandal bu ñu leen ko nandaloon ñu chanter ñu ne ma bu ma chanter bayti bon c'est bi jërëjëf parce que waxuñ alfaydatu saaniyatu alfaydatu saani nga xam ne kon ñi ràbb ñi ngi ci benn niveau daal man xaw ma ko am nañu koy wax am nañu wax faydul jaari def ko mouvement te bàyyi moo doon ñaanal waa kanu ne seen may yàlla moom dog ba xaw ma dari faydul jaari am ñu ne faydul jaari ñoom la du ma ku sawar lool ci benke ñenke yi ñenn ñi créé léegi ndax li ma gëm te aw ma ci werante mooy lu mu yàgg